Sëñ Ndiaye. voilà kon mbokk yi ñuy topp ci bés 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil événement yi nga xam ne nag moom mooy xew fii ci diwaanu ko Mbacké tey nag ñu nar fee amal li nga xam ne nag moom moo di suñuy manifestation comme ni ñu ko daal di bëgg taxaw kii bi démarré ko damay essayer nii rek démarré ko suñuy manifestation sans préfet. voilà mbokk yi nga xam ne dañuy teewlu ci bés 221 dal leen ak jàmm ni ki tey ji nag ñi nga xam ne ñoo di waa presse woote pour rek ñi nga amal li nga xam ne rek moo di seen rassemblement ngir naqarlu ko ñaawlu anam bi nga xamee ne jamono ji réew mi moom la doxee Macky Sall moom la yore réew mi di Sénégal actuellement ñi ngi fii ci Mbacké commencé gun sax waaye nag ñu ngi waajal rek pour tàmbali li nga xam ne rek moo di seen doxu ñaxtu. voilà kon mbokk yi ñu wéyal ba tey li nga xam ne nag moom moo di direct bi di leen wan image yi nga xam ne nag moom mooy xew fii ci département bu Mbacké ginnaaw bi nga xamee ne kii di président Ousmane Sonko daal di wax ne dana amal manifestation comme ni mu ko bëggee waaye itam moo xam préfet autorisé ko moo xam préfet bañ koo autorisé dana ko amal comme ni mu ko bëggee woon. waaw salaamaaleykum waa sunu bés ñi leen nuyu di nuyu patriotes yi daje fii di nuyu sama internautes yi waaw comme ni ngeen ko gisee nii manifestation marche bi nga xam ne moom la ñuy def muy marche pacifique bi nga xam ne moom la ñu war a def fii tey ci département bu Mbacké yaakaar naa département bu Mbacké nag mos sa des ginnaaw ci yu mel nii kon nag tey jii loolu la ñuy wanewaat incha allah ndax xam ngeen ne buñ xoolee fii ci département Mbacké li fi Macky Sall jàpp ci ñoo xam ne leen jaay doole jàpp leen kenn xamul lu mu toll kon nag yaakaar bu ñu wootee marche pour libérer otages politiciens yaakaar na loolu ñun ñoo war a jiitu ci loolu moo tax kon niñ ko gis ngeen ko gisee nii ñu nga waaj a départ fii ci rond-point bu Mbacké war a dugg biir jaay doole dafay war a jeex jaay doole gi nga xam ne moom la fi Macky Sall nekk dafa war a jeex te gis nañ ni ci jàll troisième candidature bii muy bëgg a dee boppam mënta jàll jaay doole da koy teg ci suuf tam ndax gis ngeen tey ni mu xëyee tey barricade kër président Ousmane Sonko loolu dafa war a jeex ndax nekkuñu ci réewum parce que dafa mel ni réewum dictature lañ nekk léegi néewuñu itam ci réewum militaire réew mi dañoo am kenn ku ne da ngaa am liberté dox say soxla no mu la neexee suñu constitution moo ñu ko may kon kenn amul droit xëy di tëj nit naa ko fii ngay jaar ak doo jaar fii doo jaar fee loolu dafa war a jeex ci réew mi ci yoon nag kii lii nag dañuy marché bi dañuy def pour ñu libéré réew mi may réew sénégalais jàmm xam ne moom dafa jeexal na dem dañ koo dénkan réew mi ci suñu coobare bopp jeexal na léegi moom doyatuñu dañ ki ñu bëgg du moom moo ñuy tànnal candidat koo xam ne mooy jiite réew mi moom jeexal na dem tooge ñu seet ku ñu dañu dénkoo suñu réew waaw gis nañ ko démb li mobilisation bu am solo bi nga xam ne am na démb ci yaakaar naa bu Kër Massar bi ñu doon wax bi parcelle bi am bi ñëw démb kenn waxatul booba ca buñu woote ba fanee nit nii lay mel bi nga xam ne moom la defoon fi Mbacké Guédam buñ ko autorisé woon keroog lu mel noonu lañ doon bañ waaye buñu autorisé woon bu Mbacké ba keroog mooy raw bu parcelle bee président Ousmane Sonko moo toll noonu fu mu woote noonu lay mel loolu nag lañ xam loolu ñu ko bëgg a xañ ci loolu mënuñu ci dara mu neex leen mu naqare leen président Ousmane Sonko mënuñu koo sàkkal pexe mënuñu koo tee nekk candidat ci mënuñu koo gagné réew incha allah 2024 voilà kon mbokk yi dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi xew fii ci département bu comme ni ñu ko waxee magi Pastef bi Touba Cheikh waaw am mbégte rek li tax ñu am mbégte nag mooy tey xam nañ ne jeunesse bi nekk Sénégal tey bëgg nañ seen réew ñor na leen yittal na leen ndax tey ku gis mobilisation bu rëy bi nga xamante ne tey am na fii nga gis ñu woote mbooloo mi ñëpp génn te li leen génne
mooy Sénégal lii nga xamante ne am na fi te kenn mësu ko fee xam mooy réew moo xam ne réew dictateur la parce que am na loo xamante ne dañ ko daa dégg fenn muy jàpp ay nit di leen tëj lu tolloog ay téeméeri personnes ci benn parti ñun loolu dañoo jàppoon ne Sénégal du fi mas a am te Macky Sall bi mu toogee ba léegi li mu jàpp ci nit tëj ko musul am ci Sénégal muy réew moo xamante ne tey bi nga toogee ak léegi li nga jàpp ci nit tëj ko ëpp na 300 personnes loolu message bu rëy boo xamante ne Macky Sall lañ ko lancé moo xam mu dégg ko moo xam mu ñàkk koo dégg mooy war nañ ne ko Ousmane Sonko mii lu ne la ñu jaral duñ koy yemale ak dara dañu koo gëm dañu koo bëgg dañoo am yaakaar ci moom parce que moo ñu proposé programme boo xamante ne ñun ndaw ñëpp gis nañ seen bopp looloo tax ndaw yi fu président Ousmane Sonko woote dañ leen di jaral ñu jël seen i moyens bopp dem loolu moo feeñ jëm ci parcelle ngeen gis fa mbooloo mu takk moo xamante ne kenn mësu koo gis fenn ci adduna bi démb li am parcelle mësul am fenn lañ fa dajee ci nit mësut a dajee fenn mbooloo ma fa dajee kenn mënu la wax lim toll loolu nag mooy Sénégal askanu Sénégal ndaw ñi ñoo ñëw rancé wu ci ginnaawam parce que koo xamante ne tey liggéeyal na Sénégal lu tolloog 15 ans yow xamante ne tey mënoo koo jàpp ci benn dërëm boo xamante ne jublañ na ko wala mu tiriande ko fa mënoo koo gisal benn tappale boo xam ne def na ko tey mu sacrifié boppam ngir Sénégal kon Ousmane Sonko du ñu gën a gore ni mu sacrifié boppam ngir Sénégal ñun tamit noonu la ñuy sacrifié suñu bopp ngir jëmmam delloo ko ngir Sénégal gi nga xamante ne sacrifié na ko boppam ànd ak moom gunge ko ba tribunal amul lenn loo xamante ne luñ ciy bañ dinañ ko gunge ba tribunal parce que président Sonko lu muy def lu nekk